hôpital Le Dantec li ma ci bëggoon a wax rek brosser ko mooy président Macky Sall hôpital bi 6 hectares la nee na da koy toj defaraat ko mais li ko ci intéressé ci defar bi yàlla xam na ni du defar bi rek moo ko ñor hôpital bi ak mode biñ ko nar a financé baadoolu du fa dugg benn ñaareel bi mooy 3 hectares yi mu nar a jaay xaaj hôpital bi ñett ni day jaay benn 3 hectares bi xam nga lan mooy montage u Macky Sall 3 hectares boobu ay mbokkam rek a koy jënd ay ministre ak DG ju ay prête-nom jënd ko da koy jaayee nag lu cher a cher ndax ku xam hôpital Dantec xam ni biir Dakar la ne plus bu koy jaayee lu cher ñooñu ñooy dem jënd ko leb banque yi parce que ñoom la koy jaay à priorité suñu paree ñoom jaayaat ko chinois yi indiens yi wala turcs yi ku nekk defar fa sa benn centre industriel centre économique ak financier boo xam ni boo moytuwul kii bale sax seen dëkk yi lay jóge sénégalais yi duñ fa amati accès ñoom li leen intéressé attribué na leen ko ñu jënde ko lu cher remboursé mais du mat juróom-benni weer ku jënde woon 1000 mètres carrés foofu ki nga xam ni da koo jënde 400 millions bu chinois yeeg turcs yi ñëwee dala koy jaayee 1 milliard noonu la Macky Sall di enrichir te doo ñàkk doo sonn yow banque ngay dem ñu bindal la promesse ni dañ lay jaay foofu banque bi lebal la parce que xam na ñaata lay jar nga jaay ko 400 millions ñu toog même pas juróom-benni weer nga jaay 1 milliard encaissé fay sa 400 millions encaissé sa 600 millions dem toog nii lay enrichir nit ñi buñ paree nag chinois yi ñëw di jënd ci benn ñaar ñett ak ñoom di jënd ci ñoom suñ paree ñu wala turcs yi wala indiens yi ñu def ko ay centre financier yoo xamante ni ñoom seen i njëriñu bopp centre bu ñuy déployer lu ñu nootee suñu réew la moo tax dañoo war a xeex Dantec buñ ko jaay hôpital du doy hôpital du yaatu mukk surtout ku dëkk bu mel ni Dakar ñim koy jaay ay kër ki bureau lañ koy def wala ay centre d'affaires te duñu njariñoo na ko bàyyi pour des projets collectifs Dakar amatul suuf vraiment man sujet la bu ma méttee métti te ñu ñaan yàlla nañ ci mobiliser nañ ko buñ ko mobiliser ñun newoon nañ suñu yéegee dinañ def projet de loi menacé ñi koy jënd ni leen seen xaalis lañ leen di delloo mais fii kenn du ko tabax moo tax fii ak 2024 il faut ñu teel a jël réew mi ñooñu ko jëndoon ñu teel leen a woon ni leen bu yaboo benn autorisation de construire dafa am dañ leen di delloo seen xaalis récupérer ko waaw ba pare nag lijjanti xaalis bi ngeen ko jënde ko fan la amoon moom laa bëggoon a yokk ci la Dantec. waaw intercoalition Yewwi Wallu bi moom ci biir parlement bi la biir assemblée foofu daal la ñu war a wane seen liggéey li ñu wax mooy dañ doon remettre ni assemblée boo xam ni absentéisme duñ ñëw ñoom nañ fexe ba benn député bu mu tardé loolu moo njëkk a am solo respecté vraiment ñi leen fa yóbbu. beneen bi mooy càmbar liggéey bi ñoom ci biir dañoo war a wane ni ministre bu war a ñëwati tey ci biir assemblée dootul nelaw xam nga bu njëkk ba ministre yi faalew ñu woon assemblée vote du budget bu jotee da ngay xam ne budget bi ça passe comme lettre à la poste dañuy ñëw gis ministre yi député bi jël parole daanaka di la saraxu may ma teen may ma forage doo ma dimbale ci tali bi donc doo leen wax dara bi yoon nag ku fa indi budget di nga bind lu leer wax lu leer doo nelaw ñetti fan ndax dinañ la poser question loolu mooy stratégie bi ndax 80 députés la ñu am suñ ko defee ci ay groupe parlementaire ni ñu ko bëgg a tasaaroo ñu nekk ay groupe parlementaire yu bari nga xam ni ku nekk da ngay am temps de parole bu doy ministre bu fa ñëw buñ càmbaree say wax bu dee li ngay def ay caaxaan la sénégalais yëpp dinañ ko yëg ndax yow bu dee bu njëkk ba bu waa Wallu wax yóbbu waa PDS ña fa nekkoon yóbbu ñaari nit ñetti nit non inscrit yóbbu yow da ngay ñëw ñis des ñëpp dañ lay tagg di la tàccu léegi loolu jeex na fa daanaka ñoo tolloo temps de parole ñoo tolloo nombre de personnes yi wax donc liggéey bi foofu la contrôler action gouvernement bi ku fa ñëw ak say scandale ñu tegal la scandale yi nga tontu par force donc liggéey bi intercoalition bi daal ci biir assemblée la nañ wane daal lu bees li ci des nag c'est après kooku moom après la élection yi ku nekk da ngay uti sa mbirum bopp régler sa affaire bopp waaw mais daal liggéey taxawaay bu mag bi mooy liñ ñu falee daal nañ ko respecté